rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii ñeneen bàyyi xel seen site bi ñu Khelcom ci seen émission sàmm sa giiram ci jaamu yàlla la bokk ñu leen ko amal incha allah rabbi waaye tam da ci ànd nag képp koo xam ne nii borom xam-xam nga ak ci loo mënti yëngatu moo xam da ngay ñaan wala nga yëngu ci wàllu médecine traditionnelle wala ci itam nga nekk ci hôpital yi wala mépp mbir moo xam ne ni tam incha allah rabbi bëgg nga ci am ak baay bi man nañ ci ànd ak yow incha allah soo jaaree ci numéro commercial bi muy lu ci mel ni 70 494 73 37 wala 33 895 16 67 incha allah numéro yi boo ci jaaree da nga mën a jokkoo ak waa commercial bi ñu mën a fexe ba duñu waxtaanee lu jëm ci li nga bëgg leeral. waaye mbokk yi émission sàmm sa wér-gu-yaram tey dañuy waxtaanee lu jëm ci wàllum ndoxu si xam naa terminé ko lu jeex waaye dañ koy yemale foofu li fi ñeneen di andi yeneen di laaj incha allah ndax ba ngeen xoolee seen émission première émission bi waxoon nañ wala tënkoon nañ li nga xam ne ndoxum si moom li def nit wala li muy manifesté woo bokk na ci li ci waxoon xam naa ko bu bëgg xam ne boo bindee sa émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk te da nga gis dañ koy def ay numéro 1 2 3 4 ndax kenn ku ci ne loo ci bëgg a leeral rek incha allah rabbi nga mën ko am. kon tey li ñuy wax ci ndoxu si mooy nan lay def nit li muy def nit bokk na ci yaram boo xam ne ni day tàng waxoon nañ la ne la yaram buy tàngam ndoxu siti ak sibiru mën nañoo bañ a bokk. ñu bari nañ ñaari soo leen di faj bu fekkoon ne xam nañ lan mooy ndoxum siti rek da leen di wax ndoxum siti mu war a dal taxawul nag ñu bëgg ñëpp rek sukkandiku ci ne lépp la nit ki ndoxum siti déedéet waaye li muy def ci doomu aadama yaram buy tàng bokk na ci li muy def ci doomu aadama dana waral la jëm ci wàllu nguuram di wàññeeku ba su dee jotee ak soxnaam lam ci waroon man sax du ko man di gaaw a daanu ak yeccaay waaye itam bokk na ci li muy def mooy diggante ñaari pooj yoo xam ne nii day xasan di booy nga koy wokk muy neex lool waaye waxtu bi day gis day métti bokk na ci li muy def moom ndoxum siti dana jàpp nit ki tànkam ya baaraamu ndey wala bu càmmoñ waaye liñ jublu wax mooy diggante baaraam ya di faral di def góom am na suñu nag du def góom waaye day xeeñ boo ko laalee mu xeeñ lool am na suñu day métti waaye am na ñoo xam ne du métti waaye day xeeñ loolu ñu seen ak nam leen di def moom ndoxam siti moom itam dana waral góor gi ndoxam man di woon néew lool maanaam wallax njaari la mu war a am day manqué du mat moom ndoxam siti moom itam bokk na ca la muy def nit mooy pour mu am doom moom góor gi day jafe lool ndax ndoxam man di bu fekkee na war a mel melu ko ñaar day jaxasu ak soxnaam ba pare waaye pour mu am doom day jafe lool ñëwaguñ ci jigéen ñi ndax jigéen ñi tam à part xam naa day mel ñaari émission lañ ko bëggoon def waaye ngir leeral gi kenn ku ci mën ci gis sa bopp day am solo waaye li ci mën tax nag bu ñu ko taay mayee incha allah bi danañ jàll si soxna bu ñu ko mayee ñu tënkal leen ko su fekkee itam góor gi moom léeg-léeg ndeysaan dana waral lu faral di soxla boppam ndax lan yaram buy diis yaram buy tayal moom ndoxam si sax day dem ba yenn commerçant yi da leen di yàqal seen liggéey xam naa ba leen ko waxee dana jaaxal ñi xamul waaye nan lay daanelee commerçant bi mooy day toog ci place am di liggéey am na bagage man ko benn bagage waaye da ngay gis ku ñëw yëkkati wenn 25 francs ni ko jaay ma tàngal mu ne ko tàngal jeex na waaye tay ji moo tax wala sax mu ñëw yëkkati benn 500 francs wala 1000 francs ne ko jaay ma foofu ndox am na leneen lu war jënd waaye nag maro moo ko sonal mu ñu ne ko jaay ma ndox sa waaye xool 1000 francs yi rek ne ko aw mu weccat ku ne mënu ko ak lan waaye tay di jóg moo tax mënu ko aw mu weccat nga xam ne day dem ba nit day ñëw di jënd dara sax da nga ko am waaye tay jóg di ci wecc moo tax naa ko aw mu weccat waaye am nga weccat mën
jaay te ab commerçant bi def noonu ku ñëw di jënd laaj ko la nga bëgg ak lan lam la wax bu fekkee ci am na nga jaay bu fekkee ci amul tam yaa xam na ngay liggéey ak moom waaye ndoxam siti mën a téye ngir nga taay jóg wala sa yaram di diis nga jàppande laa liggéey dem fu ni nga fay ñaanu ci wàllu sëf fekk bokkuñ ndax dafa am sëriñ yoo xam ne boo demee ne ko dañ maa liggéey moom li toj liggéey la lay jox fekkee la la ndoxam siti la sa yaram day diis suba teel lool pour nga lekk problème sa lekk day wàññeeku say nelaw day néew lool am na ñoo xam nag nelaw yi ne da nga def mooy sëdd ci connexion bi rek waxtu ñu ne ci connexion bi rek am na ñoo xam ne kuréel ga ñu liggéey maanaam wér dee xel dañ ko mel ni Moustapha Bassir ñu koy nuyu baax di ko ziare ak itam boo représentant waa xel comme xéwale ci biir réew mi ak bitim réew ñu lay ziare baax ko ñu mel ni seen xaalis aussi nekk bari sax Côte d'Ivoire ñu koy nuyu baax di ko ziare di ñaan suñu gàllankoor teg ko ci jàmm suñu mel ni seen Mamadou Anta Seye mooy te ñu koy ziare baax waaye loolu day mat nit ki xam ko li la dal bu fekkee ne xamoo ko ngay dem di ñaanu ji demal ci ka nga jàpp ne moom kat mën na laa ñaan nga ne ko man ko lii ak lii laa yëg sama yaram dama xamul ne lan wala bëggoon ko ma ci defal ay ñaan wala ko ak gëstu su boobaa moom dana la ci defal ak leer incha allah am na ñoo xam ne dañuy faj waaye réussir am ñoo xam ne dañuy seet waaye mënuñoo faj am na ci ko xam ne boo demoon tey au lieu ngay seetlu na waaye da nga ne ko man ko lii ak lii moo dal su boobaa dana xam garab yi baax ci yow ma jox na ko dana xam ne lii ak lii moo dal waaye doomu aadama yi léegi-léegi da ngay wax Asta Njaay ne ko jëlal garab sàngam nga naan ko baax na ci yow waaye moom ba mu koy naan fekk na tëlu diggante dara dal ko mu naan garab bu baax ci moom lool mu dee wax Mbène Diop ne ko man kat garab gi ma waa xel ko mu xewoon wax jël ko ren sàngam ak rek sàngam boo defee di ko naan baax na naan naa ko baax na day ko naan mu naan ko am problème ndax lan ñoom ñaar bokk ñu dimension buñ toll ndax xañ na yow ba nga koy naan tolloo diggante te kee ba nga koy naan ndax tollu yoon léegi ndax garab ku nekk war a naan wala déet yu itam mën naa leeral bu baax xam naa ci yeneen émission dañ ko leeral waaye ñu gën a xuus bu baax a baax ci ndoxam siti ni muy def ci nit ki ndax ñu bàyyi ci xel ndax bu ñu waxee émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk day yàlla nit ki xam lépp fa loo xam ne rek lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram la ndax nit ki kat balaa tal lenn day fekk mu wér tubaab day wax avant tout sant olof di wax ne bala nga ne naam danga fay nekk kon mbokk yi itam bu fekkee ne dal da laa xamoo ko demal ci ka nga yaakaar nga wax su fekkee nag da nga koo xam ne ko man ka nanga moo daal ma bëgg woon ci ay garab su boobaa itam mën naa ñu ko di jox incha allah kon loolu nga ko mën a bàyyi xel baax a baax ba jëm ci wàllu jàngoro yi rawatina ndoxam siti waaye mbokk yi da ngay gis koo xam ne ni moom mooy passionné boppam maanaam mooy rey la boppam naka rey la boppam su xëyee suba teel yéen may ci ngeen baal naa bu baax yéen borom may ci ngeen baal naa rek waaye ak yàlla ci jublu te wu nag nit ñi mën a ñëw di jënd waaye ñu bàyyi xel ci la ñuy jënd mooy lan ñëw nga ci mayke bi na ko jaay ma mburu ton nen léegi xoolal ñaar yi nga boole di posé sa bopp tax moo ko ton ak nen ànd xam nga jën ak nen ànd te ton jën la nga def ci ndékki ba suur nga génne gis koy jaay soo nga ne ko jaay ma soow allahu akbar kon boo xoolee li yoo xam ne àdduna ñetti fan la yow boole nga ñett yooyu ci benn détail boole nga jën boole nga soow waaye itam boole nga nen ndik nga dem nga tuuti ndeysaan nga xaw a xiif wala nga dem ci sarax wala ceeb wala ngénte wala nga jógee fa sa morom ne la nañ ànd ngénte gi wala ceeb gi wala nangam nga ànd ak moom dem waaye ba nga demee ceebu yàpp ma nga jëlaat ceebu yàpp boo di ko boole muy fekki soow ma fekki jën bi léegi xoolal lool ci imaginer lool ci biir nit ki kon nit ki kat bala nga am benn médecin yaa war a njëkk nekk sa médecin bopp nga door am médecin kon mbokk yi xam naa ngir rek nit ñi mën a bàyyi xel li fi waxtaanee dañuy gàttal émission bi incha allah waaye itam di wax ne ku bëgg xam sartabina maanaam lan moo nekk sartabina am na ñoo xam ne rawaxaan la gën a xam naar yu rek wala turaab yu xawaay wala maay maanaam ndox la wala suuf wala nga incha allah rabbi dañ ko mën a amal leeral yéen ñi nga xam ne da ngeen ñuy bàyyi xel ci rajo Baol Médias FM ñu ngi leen di ziare baax a baax ak mboolem si wàllu Baol Médias
ñoo leen nuyu baax a baax di leen ziar ndax am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw si xel bu mat ci YouTube bi gis fii Seydina Ousmane jàpp na daa bàyyi fi déedéet ñu ngi liggéey ak ñoom ba léegi Seydina Ousmane moom lii itam mooy fexe ba doomu aadama yi am ak wér ak itam fexe ba lépp loo xam ne nii itam ñu koy ci jëngu mën ci am ak yokk incha allah bi moo tax ñu indi leen émission sàmm suñu diyaam ci jaamu yàlla bokk kon mbokk yi ku bëgg jot Seydina Ousmane incha allah mën ngaa jaar ci 77 861 53 25 77 861 53 25 wala 76 377 68 7 jërëjëf di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa nag lii ngeen di gis lii ay garab la waaye garab yi ci bokkuñ lii itam xam naa ne ay garab la lii noonu waaye bis ak yi nii sama gannaaw nii bis dina ñëw ñuy leeral taw di dañoo bëri te bokkuñ doomu aadama yi faj yi tam bëri nañ am ñu bokk am ñu bokkul waaye dana ñëw yéen mbokk yi ci lii sunguf la de lan moo tax ñu koy jëfandikoo di ko mag am na ñu ne sunguf day rees am na ñu sunguf du rees ban sunguf mooy rees ak ban sunguf moo du rees